أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne bi di Miss Mark ngeen ànd ak seen mbokk Serigne Mohamed Abdourahmane Kounta ba tey ci jàngaleek Serigne Mohamed Bouna Kounta mu jëm ci laxdari bi nga xam ni moom lañu wayal ci kàllaamay wolof ñu koy topp ak yéen fii ci Miss Mark di ñaan ñëpp abonné tey aimé vidéo yi incha allah ñu ñëw tey ci deuxième partie bi ginnaaw bi sëriñ bi ne alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin sëriñ Mohamed commencé ak ñun laxdari bi mu ne laxdari yu ne sant na yàlla buur bi ci dogalam wasalaatu julli ala suñu yonen baraw ci ngërëm awalun di war ku majeur mooy wéral ci yàlla ngëmam awalun mooy li njëkk a war ku majeur mooy wéral ci yàlla ngëmam sëriñ bi moom la ñu bëgg a jàngal mu ne awalun di war ku majeur muy wéral ci yàlla ngëmam summa déglu leen pirimi maarifatu topp mu xam lay defar farida di koor ak julleek setal yaramam farida mooy farata waaw nee na ginnaaw bi mu majeure la ko njëkk a war mooy mu wéral ngëmam ci yàlla topp nag mu xam lépp luy defar ay farataam moo xam ci koor la mbaa ci julli la mbaa ci setal yaramam la muy diggante sangook jàpp moo tax mu ne summa déglu leen pirimi maarifatu topp mu xam lay defar farida di koor ak julleek setal yaramam war na it mu wattu xuduud charte yàlla yem fa mu yem xuduud mooy charte mooy frontière biñ la tegal moo tax mu ne war na mukallaf bi mu moytu fépp foo xam ni sunu borom bi da ko faa tegal charte mbaa frontière mu bañ koo jéggi yem rek fi ñu ko yemloo moo tax mu ne war na it mu wattu xuduud charte yàlla yem fa mu yem teg ca muy taxaw bañ a fo ciy tereem di jëf ndigalam ak di tuub ila rabbina suñu boroom lu jiitu meram maanaam mukallaf bi war nay tuub tout le temps ci yàlla di dellu ci yàlla di ko jéggalu balaa suñu boroom di ko mere ndax ci tooñ la dëkk mu ne laxdaree ko wax nee na it charti tuub di réccu la dem ak di fas ni déet abadan dootul mooy li des ci fanam loolu laxdaree ko wax laxdari yu nee na charti tuub mooy nga réccu lépp loo xam ni wéy na te nga fas yéen ni dootoo ko defaat li des ci sa dund su boobaa tuub nangu maanaam tuub bi yàlla nangul na la ko waaye su loolu amul mënoo tuub ba yàlla nangu ko moo tax mu ne laxdaree ko wax nee na it charti tuub di réccu la dem ak di fas ni déet abadan dootul mooy li des ci fanam dal di summi mooy ga su dee gumu mbubboo falan ko mu dem maanaam su dee nit ki it dafa dëkkee woon a mooy bis bu defee charte ak boroomam ni ko dootuma mooy maa ngi jéggalu dootuma ko defati nee na su boobaa bu fekkoon ni mbub la mu sol na ko summi sànni te xam ni moom moo chartanteeg yàlla te yàlla ku chartanteeg moom da ngay jëfee li nga xam ni mooy ndigal yi moo tax mu ne daal di summi mooy ga su dee gumu mbubboo falan ko mu dem laa yaqulu déet bu mu wax maa ngi nekk ëllëg ca kanam nee na bul toog nag naan damay bàyyi ba ci kanam rek ma doog a tuub nee na xamoo fu la dee di bettee moo tax mu ne naan xattaa ba waxtu bu ma yàlla tombaleeg jubalam màndarga texee di la ak gécc teg ca xol bu gëlëm nee na loolu ku koy def màndargay texee di la ak gécc mooy ku torox ci àddinaam ak xol bu gëlëm borom mënta gis lu baax kon loolu moom la ñu sëriñ bi indil tey ci deuxième partie bi nga xam ni moom mooy laxdari wolofal bi ngeen àndoon ceeg seen mbokk sëriñ Mohamed Abdourahmane Kounta ci seen chaîne bu mag bi di Miss Mark ñuy ñaan rek yàlla defal nu jàmm te mottalil nu liggéey bi di ñaan it ñëpp abonné tey partager vidéo yi incha allah ndax loolu it dina jàppale liggéey bi dinañu jàppale ci liggéey bi incha allah ñu ngi ndokkeel ñëpp di jaajëfal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh